ETDR établissement Touba Darou Rahman mbokk yi kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré nekkoon ci état bu doy waar mu amoon lu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. mbokk yi du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër bi ñu leen joxee kër gi ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi ni kër gi mujjee mel mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon mbokk yi nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yëpp bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees ETDR dina ko defar ba mu baax jox la sa ay caabi bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. lépp lu jëm ci wàllu kër muy wàllu carreau plomberie électricité lépp ñoo la koy defal lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo ETDR dina la ko defal ñi ngi nekk fii ci Pikine ci technopole bi ci yoonu arène nationale bi villa numéro 406 wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ku bëgg ci kër yu dernière génération yi kër yu bakkani yi kër yu noflaay yi tawal gaaw seeti waa ETDR établissement Touba Darou Rahman. jërëjëf mbokk yi am mbégte kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média di leen nuyuwaat saa su ne fi leen tàmm di leen nuyu di leen toppal lépp luy làmb lépp luy actualité bokk ci réew mi rek dañ koy jëli jox ko ñu ñuy suivre dañuy bàyyi xel di wax ngeen wéy di abonné waaye di bës notification bi ngeen di mën di xaar vidéo yi di wàcc en temps réel su ko defee ngeen di ko mën a am saa su ne tey nag ñu ngi fi nga xamante ni bi mooy Médina c'est si un grand champion muy Zallo waaye le grand technicien tamit muy Zallo muy ku nga xamante ne bi macha allah gis nañ taxawaayam ci biir làmb bay na waar ci biir làmb liggéey na ci liggéey bu am solo tey nag ñu war a ko set war a waxtaan ak moom fi làmb toll ak fi réew mi toll ku ne xam na ni génn nañ ci ay combat gis nañ tamit làmb ci pause bi nga xamante ne bi am na ko ñu seet ci ko war a waxtaan ak moom Aliou dañ koy nuyu bàyyi ko mu nuyoog ñi ñuy suivre su ko defee ñu mën a dugg ci waxtaan bi grand Zal maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar. waaw mais maa ngi lay fay Thier maa ngi lay ziar bu baax di nuyu mbokk internet groupe ETDR bi yëpp rawatina groupe WhatsApp bi ñu bokk ñu nuyu président bi Kandji di nuyu grand Mansour Diop di nuyu gars yi ci bokk yëpp ma leen di ziar di leen wax ne asalaamaaleykum wa rahmatulah di nuyu waa ahlu làmb yëpp tamit quoi di wax ne asalaamaaleykum wa rahmatulah. naka réew mi. waaw réew maa ngi nii rek réew maa ngi nii ñu ngi sant yàlla bu baax waaw. ñu ngi waaj a dugg ci mois de Ramadan. ci weeru ñaan yàlla rek ñu dugg ci bisimilah rahmaani rahim gën ceeg alhamdulilah rabil alamin ñaan yi ñu fi ñaan yëpp yàlla nangul ñu ko loolu daal la ñuy ñaan quoi te xam naa yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla def képp koo xam ne daal. mbar nga mën a woor na nga woor te ñaan yàlla parce que suñu dëkk bi taay moom xaw na bari coow xëy coow li bari na détails yi bari na ñu ñaan yàlla rek yàlla def ci ndox mu set ba lépp dal quoi. mais à part loolu tolluwaayu làmb naka nga ko jàngatee. waaw tolluwaayu làmb ni ma ko jàngatee taay nii làmb ji xam nga nag boo xoolee chaque koor bu ñëwee rek dañuy arrêté làmb ji dañuy jël pause dem jaamu ji yàlla bu làmb ji passé après comme ça ñu reprendre quoi malheureusement nag am na lu fi xew ci diggante bi. mooy ministère bi jël na dogal ne day aj làmba ji day kii ay policiers dootul ñëw ci làmba ji donc tey loolu bu ko waxee mooy làmba ji dootul amati parce que mënuñu organiser làmb sans sécurité donc nag ba jëmi jamono loolu waxtaan daf lay laaj may wax composant yi làmba yëpp ñu jéem a xool nu ñuy toogee waxtaan trouver solution pour làmba ji continuer parce que làmba ñun di jaay ñu doole duñu wax ne kenn mënu ko arrêter parce que comme dañu tànn ay jiital leen ñoom ñun yore sécurité bi ñoom ñoo ñu gën a xam lan moo xaw ci dëkk bi donc tey loolu bu amee nag ba ñu jël dogal dañu jéem a waxtaan xool nan la ñuy organiser woon nan la ñuy couvrir làmb ji ba ñu reprendre ko te violence yi wàññiku parce que tamit Mor Dom moom fu mu am moom il faut ñu taxaw def jàngat def seetlu ba xam lan moo waral loolu
parce que nag tamit aussi waruñu mën a continuer rek noonu continuer noonu di dem noonu nit ñi di dee wala violence yi am ñu yàqari jàmbur yi loolu moom duñ ci ànd quoi mais nag tamit aussi dañ ko war a encadrer parce que ñoom ñooy yore suñu sécurité bu ñu mënee tëdd nelaw ba yandoor ñoom la bu ñu mënee investir ci dara muy continuer te yàquwul ñoom la léegi nag comme ñun dañ leen teg suñu kanam pour ñu yore suñu sécurité nañu toog ñun ñëpp ñu waxtaan xool nan la ñuy organiser woo ba nga xam ne làmb dina mën a continuer te kenn du ci yàqule kenn du ci gaañule quoi. moment bi fi làmb toll ku ne xam ne làmb facteur de développement la tey ñi ciy jariñu bari na jaaykatu ndox bi jaaykatu boisson bi defarkatu tiset bi ñiy jaay essence bari na ñuy jariñu ci biir làmb bari na ñu nga xamante ne bi li ñuy dundee wala boog li ñuy dépassé seen biir kër ci làmb lañ koy yaakaar tey sport bu mel nii ñu bëgg ko arrêté ndax tey du am ñum lor. non il faut mu lor ay nit déjà yow boo xoolee dafa am ñoo xam ne liggéeyuñu dara muy mbëri ci làmb la ñu yaakaar ci làmb la ñuy gis nga boo yu bari dañ naan dama bàyyi sama liggéey dama bàyyi sama lépp ñëw ci làmb ji te nag aussi boo xoolee dëgg la gis nga ay boo yu bari yoo xam ne nii dañuy xëy entraîné ji suba gi xëy entraîné ji gon entraîné ji donc kon kooku amul métier amul lu mu liggéey donc tey loolu bu amee nag te loolu làmb dañuy wax ne day créer ay emploi kañ yow kii Thier imaginel xel lu ñaata jeune bari nañu mat nañu 1000 yoo xam ne liggéeyuñu ngay for par année nga mën a for ñetti combat wu 300000 wala 500000 kooku salaire la loolu salaire la quoi parce que boo xoolee salaire yi Sénégal yi léegi xale yi ay 80000 75000 la ñuy am waaye léegi boo mënee bëri 3 combats ba 4 combats nga ciy am 300000 mais année bi kon yow liggéey nga ko donc tey ak saa compte ñi la ciy jàppale ak tey business yi ngay def donc tey dafay loo xam ne sax suñu sport national la la taa ko ñuy xalaat pour arrêter ko man damay ne dañu ko war a organiser ba mën a ko exporter yóbbu ko ci kaw parce que boo xoolee ñun tey bu ñu pays yëpp bu ñu dajaloo woon taxaw tey ñu ne kenn pays bu ne lan mooy sa sport national mais lamb rek la ñu mën a génne lamb la ñu am. États-Unis ñoom basket la ñu am. donc nag kon lamb jooju noonu ñu arrêté ko sax du xalaat te xam naa ne ministre bu jël décision pour arrêter ko parce que lamb nag ñi ko bëgg bari na. gën wala population bi yëpp bëgg nañu la malgré mi ngi am ay difficulté de am ay yàqu-yàqu ay kii nii mais nag tamit boo ko arrêté moom di nga lor ñu bari quoi te man dama yaakaar ne ministre bi jëlu décision pour arrêter lamb ji définitivement mënoo jël lu ñu ne 32 milliards nga def ko ci benn stade pour lamb après ngay arrêté loolu. ba pare lamb li muy dugal ci maanaam journée lamb bu amee li muy dugal xaalis ci réew mi bari na. mais kanji transporteurs yi dañ ciy am xaalis chauffeurs yi dañuy liggéey parce que ñooy transporter nit ñi di leen yóbbu ji di transporter mbir yi di leen yóbbu ñi jaay essence dañuy doxle jaaykatu sandwich yi dañuy joxle jaaykatu ndox yi jaaykatu boisson yi mais dugal bi stade ñaata nit ñi gis ñu teg ay bool di jaay ay sandwich ay yàpp ay ginaar ñii di jaay ay beñe ñii di jaay gerte caaf ñii di jaay ay ndox ñii di jënti billet di jaay duut lu ñu am donc tey ñu ñaakaar ci làmb bari na quoi te nag noonu ci population bi la ñu bokk aussi donc tamit kon ñooñu dañu war a couvrir làmb ba nga xam ne sa waay làmb dina nekk sport boo xam ne sport bu noble lay nekk sport bu noble la mais ñu encadré ko ba yàqu-yàqu du am en plus mësaguñu tëgg làmb gis mor doom am ci biir stade bi mais damay ne suñu sécurité ñoom ñooñu gën a xam nan la ñuy organiser ba loolu noonu du am ma lay wax am na benn combat Siteu ak Modou Lo bi passé nii man bi làmb ji tasee dama gis auto policier dañ doon salonné ci koñ yi boo yaa ngi dox di ñibbi correctement violence amul dara amul parce que loolu bu fekkoon làmb ji tas na ñaari mbër yi nga xam ne ñooy mbër yu mag yi ñooy ëpp supporter bu làmb ji tasee convoi bi ñuy def ñu tas leen ànd ak ñoom yor seen auto tas leen c'est parce que ne kon violence du am quoi en tout cas ñoom li may expliquer nii sama xalaat laay joxe parce que dama ko gis làmb Siteu ak Modou Lo mu demee noonu mais ñoo ma gën a xam affaire sécurité en tout cas daal ministre bi dañu koy ñaan ci biir koor gi ñu waxtaan jéem a xool nan la ñuy trouver solution bu làmb jiitu jee ñu continuer waat suñu liggéey quoi. tey sport yi am ci Sénégal bari na mais dañu gis làmb dafa mel da cee gën a weex dungu tey làmb lu ndaw rek dañ koy bëgg a yóbbu fu nga xamante ne bii eggu fa te tey boo xoolee football li fa dee ci ay doomu aadama ci nawetaan deewul ci biir làmb mais yu mel ni bu amee dañuy dégg ñenn ñi commencé di ci profité nañ tëj làmb nañ arrêté nañ supprimer làmb biir Sénégal loolu tey doo koy déggee. waaye ñu naan nañ tëj làmb ñoom am nañu bëgg-bëgg peut-être ñuy tëj làmb neexu leen ñu naan ñu tëj làmb ji peut-être làmb neexu leen beneen sport moo leen neex mais as xam nga ne am na ñoo xam ne duñ seetaan football duñ seetaan basket duñ seetaan beneen sport làmb rek la ñuy seetaan ñii di seetaan football duñ seetaan làmb mais adduna moo demee noonu donc nag yow bul ne
métier mi ma bëggul nañ ko arrêté mais bi ma bëgg nañ ko bàyyi mu continuer làmb d'accord yëpp ay am violence ne moom ñu baal ma jégal ma tamit aussi parce que peut-être waruma ko wax mais dama ne sawaay boo demee ca màggal ga wala gàmmu ga da ngay gis ñiy raas déem dañu fay nekk di agressé ko sàcc di def yeneen loolu moom fépp la am donc tey daal nañu xool nu ñu koy organiser rek ba loolu wàññeeku quoi loolu moom moo am yow en dehors de làmb wala màggal wala dara luy am xew buy am da ngay jékki-jékki dégg ñu ne Médina rey nañu fa nit Guédiawaye rey nañu fa nit Pikine rey nañu fa nit wala Bargny wala feneen fu mu mënti doon donc tey loolu yow Thier violence moom fépp la am te en plus boo xoolee ñuy jóg pour làmb yóbbu leen suñ jógee dem te làmb ja dañuy dëgg bi toog seetaan bu tasee ñu tem mais boo xoolee ñi des ci biti dugguñu ñi nga xamante ne noonu loolu moo leen tax a jóg dañuy yàkkamti ndaje yu mel ni ñu filtré gars yi ñëw toog bu ñooñu tasee nag ñooy créer bu kaa yooyu pour problème am ñu mën a profité def loolu noonu la demee mais loolu nag suñu sécurité bi war nañu ko mën a war nañ ko mën a gérer quoi lii am ci làmb ji waru leen jaaxal ba muy làmb ji demee nii quoi non. am na solo muy leeral bu am solo bu nga xamante ne bi def na ko ci làmb moment bi nga xamante ne bi bëri na ci taxaw comme ni ñu waxoon rek la ñuy waxaat tey monsieur le ministre wala bokk ministre de l'intérieur bi nga xamante ne bi moo suñu kaaraange réew vraiment làmb dafa bokk ci réew mi te làmb ñi ciy jariñu bari na làmb ñi ci yaakaar bari na ku ci nekk yaa ngi daw di ñëw ci làmb ngir am loo ut ba jël yóbbu sa kër dundal sa njaboot kon nañ xool nuñ gën a mën a waxtaanee rek mu gën a rafet mu bañ a yàgg làmb tijjiwaat ndax tey promoteur bi ak baykat ñoo yam promoteur dafa jël ay millions def ko ci doomu aadama taxaw di xaar bis bu rafet kon tey kooku xaalisam boo mu dugal mi ngi ñaan yàlla bis bu rafet am ba mën a libéré ba mën a libéré mbër yi mu tëgg mbër yi mën a libéré wu dem xool leneen kon ñu ngi leen di ñaan yéen ñi nga xam te ne bi yéen état te yor suñu sécurité nu mu gën a gaawee rek déggoo am promoteur yi nekkaat ci li nga xam ne mooy ci liggéey bi mu nekk lu nga xam te ne loolu la ñuy sàkku ci yéen mais à part loolu semaine bi ñu génn combat bu rëy am na ci doxoon ci diggante Ama Baldé ak Franc ban jàngat nga ci am. waaw jàngat bi ma ci am mooy man yaakaar naa balaa làmb ji waxoon naa ci quoi dama gis ne ñaari mbër yi dama njëkk par Ama Baldé ma gis Ama Baldé boo xam ne bëree na ak Gris Bordeaux moo indi forme boo xam ne xawoon na bari tuuti mais bu demee ba mën ko wàññi kon liggéey na mais dama ne boobu noonu dama ne bi ñu defee seen open press bi damay ne Ama Baldé liggéey na kenn werante ko mais Ama Baldé est-ce que li mu liggéey récupéré na ko man wax naa ko vendredi bu ñu war a bëree samedi ma ne est-ce que Ama Baldé récupéré na gaañ bi laaj ma ne ma kon da nga bëgg a wax da récupéré wul ma ne non aw ma droit wax loolu de question la bu may posé parce que dama gis ci kanam gi benn triste boo xam ne fatiguement laa gis ci kanam gi quoi te yaakaar naa loolu noonu xaw na feeñ ci làmb ji quoi parce que Ama gis nañu mu bëre combat boo xam ne d'abord mu ne ma soo ko doon indi ci làmb ji lan nga koy bëreloo ma ne ko attaque mu ne ma lu attaqué ma ne ko mu ne ma lu tax ma ne ko c'est parce que Ama Baldé bi mu duggee ci làmb ba léegi ni attaque lay def comme loolu moom mooy forum nag est-ce que bu taxawee di xaar bu waa ji ñëwee moom dina ci mën a génn c'est parce que ne loolu moom moo am ci làmb ji seulement ma ne ko Ama day attaqué mais xeex bi mooy xaw a désordonné tuuti parce que Ama kurpeñ bu ñu la koy dóor da nga koy fel booy fayu nga fayu mais Ama dañuy gis dañu koy dóor wala bu dóoree day wàcce waat loxo yi ñaari loxo yëpp suuf bu ñu koy dóor day boole ñaari loxo yi di ko kii da ngay fel da ngay xool bu kurpeñ bi jógee nga fel ko et puis day teen départ combat bi Ama foofu la njëkk a faussé c'est-à-dire mooy waa ji moom moo ko sut mais boo xoolee bi arbitre soufflé waa ji dafa wàcc ba mujjee Ama moo ko sut du yoon te waa ji mbëru tànk mbër muy dem ci suuf la mbëru loxo la te dafa bëgg ci suuf donc bu sélectionné wàcc da nga war a sélectionné wàcc nekk position bu baax mais dafa sigi taxaw waa ji sut ko donc waa ji léegi day remise attaque nga sànni mu arrière nga sànni waat mu arrière mu attaqué yow nga taxaw di arrière warul arrière demal ci latéral yi gis nga saay booy bëre ñu cadré la nii ëmbala ngay arrière waa ji da lay gis bu baax looy def da koy gis te saay boo nee bëre da lay téye c'est parce que da lay gis mais gis nga boo déplacé woo mu ñëw foofu nga déplacé waat dóor mu ne bëre nga déplacé wu loolu la waroon bëre comme attaqué wul loolu moo nekkoon stratégie bi mais warul woon arrière erreur boobu la def Franc nag mu laaj ma ci Franc ma ne ko Franc nee nañ dafa yokk poids bi mais Franc ku ko xam ci mbapat ba léegi nii Franc dafa mës a am doole xëy na nag combat bi yokku na et c'est normal mënoo di préparer combat mu durer 3 mois wala 4 mois ngay xele lelu di entraîner di lekk di naan di récupérer noo def nga jël poids mais poids bi mu jël man gisuma yaram bi parce que surtout ngi ñu def gisuma benn ci yaram bi
fenn fu désordonné fenn foo xam ne kii na rek dérapé na rek amul boo xoolee tànk yi normal la biir bi lépp macha allah yàlla kanam gi te boo jëlee poids dafay feeñ sa kanam mais gis nañu Franc kanam gi gisuñu fenn foo xamante ne donc forme bu baax la yor quoi li mu bëree nag moom dibbi carrière am ba léegi loolu lay def Franc day dox sa kaw da ngay dóor day remise boo xoolee Ama bi mu dóoree dafa reculer bi ba Ama dóoree te daf ko remise doublé ko 3 coups yu dal Ama bàyyi waaj yow continuer ci xeex boobu mais waaj yóotu loxoom nga nangu andil ko loolu mbëru bërekat nga andil ko loolu nangu mu téye loxoom téye sa loxo éliminer benn loxo bi ba pare nga nangu mu balla encore aj sa beneen loxo bi donc loxo mooy bëre ñaari loxo yëpp éliminer na ko lan lay def mu lalli ko bi mu ko lalee moom Ama dafa yaakaaroon ne foofu noonu Ama mënu fi woon génn parce que bu fekkonte ne booy bi da ko lalli ba pare dàq ji ko mu arrière Ama gis nga Ama da ko doon jéem a mbaar mais booy bi daa suk boloka tànk ci suuf Ama foofu daanu la bëgg a def comme daanu la bëgg a def il faut mu jéem a tourner pour génn ci malheureusement bi muy tourner ci la booy bi indiwaat beneen loxo bi nag merci Ama foofu noonu loolu rek la mënoon def te boo xoolee Franc loolu noonu lu ci Ama la ko def Ama bu la lalee du la dàq ji du seetaan ko maam ak soq presque même chose la rek dafa tourné soq mu jaaxaan kii di wëlbate ko mu daan ko donc tollu lu forum la te Franc mbër la boo xam ne actuellement nii mbër dafa nekk ci forme waxuma sax ay victoire ak yooyu mais dafa nekk ci forme li ñuy liggéey dañ ko gëm te booloo bi ñu booloo ñoom waa Parcelles bokk di entraîné woon noonu dafa am solo ci écurie parce que tey Franc day bëgg a taxaw place Modou Lo fu Modou Lo ak ci lam dafa bëgg a àgg boo yi topp seen ginnaaw dañuy roy ci ñoom motivation la ñu am quoi ñooy bokk entraînement ñooy bokk ànd malgré bokkuñ sax écurie mais loolu dafa am solo comme du ñu bëri war nañu mën a booloo ànd rafet quoi te vraiment ci loolu lañ nekk quoi en tout cas Ama dañu koy encouragé. mais est-ce que Ama combat bi waroon ñàkk la. non war ko woon ñàkk combat bu métti la ci carrière am xam nga lu tax dafa ñefe dem ba de xëccoo ji roi des arènes mu ñàkk ko donc tey bu pertaate nii dafay jëlaat temps pour mu bëri ji waa roi des arènes quoi et puis dina indi ay doute ci moom mais man su ma doon moom la rek da ngay bàyyi loolu xam ne sport moom moo demee noonu dem entraîner ji jël ay kasetam moom yi muy bëree parce que boo xoolee ay coups à chaque fois mooy yàq làmbam mook guy gi mook nees la coups yi mu jël moo yàq làmbam mook Modou Lo coups yi mu jël moo yàq làmbam coups yi la war di fexe nu muy koy xeexe ba am garde di mën a fente coups yi di dóor di fente mais loo dóor encaissé ko baaxul te dafa mel ni moom saa bu encaissé dafay xaw a réer quoi en tout cas loolu la war a lijjanti muru attaquant la booy attaqué nag da nga war a am garde man je me rappelle très bien contre Modou Lo man a Ndiouga Dia Kanji production Khadim Ndiaye ñoo defoon émission Dakar Actu dama insister ci Ama attaque bi muy attaque moo contre Modou Lo dafay attaque te amul garde buy attaque na xool ni muy attaqué parce que Modou dafa am coup arrêt boo xam ne mun na yàq làmbam malheureusement loolu moom moo am dama ci insister ba Babacar mujjee naa ma mais Sall yaa ngi insister ci loolu ma ne ko parce que dama gis Ama ni muy attaqué te amul garde pourtant loolu moom moo am ci làmb ji quoi. mais ëllëgu Franc ci biir làmb daan na Ama Baldé gis nañ taxaw na ñëpp a ngi coow digganteem ak Eumeu Sène mais moom nee na Balla Gaye de la bëgg a bëre. suwaam la dafa doon laaj Eumeu waa Pikine yi nee nañu du bëre ba Eumeu ne du bëre ak moom daan na ko pourtant mën na bëgg a bëre ak moom comme amoon na coow Eumeu di ko bañ léegi bokk na ci gars yi peut-être day wan Eumeu su ma bëreewul ak yow àgg si naa dinaa bëre ak ñeneen ñi quoi mais logique na mu bëre ak Ama Balla Gaye logique na mu bëre ak Tapha Tine logique na mu bëre ak Eumeu Sène képp kuy ténor ci làmba ji instant bi mënatoo bañ Franc dafa agsi dafa daan Bombardier dafa daan Eumeu Okele Ama Baldé dafa daan Tapha Tine dafa gagné daan Gris Bordeaux kon bu ko daanee agsi na amatul lu koy téye ñëpp war a bëre ak moom. mais moment bi daanaka ñëpp la war a bëre mais ban moo gën a ñor. non ban moo gën a ñor man mun naa wax ne bi gën a ñor mooy Eumeu Sène parce que amul combat tamit aussi Eumeu Sène Franc parce que Balla dafa nekk ci contrat ça passe que ne moom li bëre moo tax mu jóg su bëggee xaar Balla di bëre ba pare mois de juillet loolu pour man pertement la Eumeu instant bi ni amut combat daal na rakam mais Eumeu moo fi sës
promoteur yaakaar ni moo bu jëlee Franc dina combat la ñoom ñaar Eumeu bu ko jëlee combat la comme Franc mën na ko daan comme mën na ko daan parce que nag tamit Eumeu damay bàyyi gars yi ñu bàyyi xel ci Eumeu jeexalagul ci làmb. Eumeu dafay mbër boo xam ne dafay entraîner. Eumeu dafay mbër boo xam ne day liir combat. Eumeu dafa yeewu ci làmb. te physique am ak taayam ni mu mel noonu dafa naqaree daan ci làmb. boo koy daan di nga indi stratégie boo koy daan de. ay coono yu méttee ak stratégie mën nga daj ay coono am doole et tout doo ko daan de. Eumeu il faut nga tegal ko stratégie boo koy daane su dul loolu pour nga daan ko du en tout cas combat la bu taxawee comme Franc mën na daan comme Eumeu mën na daan quoi waaw. am na solo kontaan naa ci yow looy tàggatoo. waaw lu may tàggatoo mooy di nuyu Sénégalais rek damay tàggatoo ci ministre bi rek ministre bi dañu koy ñaan rek quoi parce que nag ñun bàyyi nañu làmb mais dañu jaar ci làmb xam coonaay làmb xam lu mu méttee coono yi ngi ciy daj kon tey bu ñu bàyyee ñun am suñu ay doom suñu ay rak yu ci nekk. daj ci ay coono ba am ci yaakaar làmb ji warul yàqu noonu dama koy ñaan rek ministre bi ci biir koor gi su ko mënee parce que am na combat yu ñu ficelé stade bi nii dañuy xaar koor gi jeex pour ñu mën ko organiser pour ñu bañ a perdre temps boobu nag na woote ci biir koor gi woote waxtaan woo composant li làmb yëpp ñu toog ñu waxtaan muy CNG muy promoteur muy yenn mbër yi comme am nañu mbër yi am organisé wu nañu ba am ay seeni association mu woo ñooñu ñu toog ñu waxtaan mu xool nan la ñuy trouver solution ba agression bi wàññeeku li yàq làmb ñu jéem ko écarter bu lépp mënul jeex tamit mu wàññeeku bu baax ñu continuer làmb ji quoi loolu daal lay tàggoo ministre bi daal ñu ngi lay tàllal loxo di la ko ñaan forcé wuñu parce que kenn mënu la forcé mënoo jox jiital nit ki ba pare nag ne ko li ma bëgg foofu ngay jaar loolu mënul am te ñoom loolu seen liggéey la ñoom xam nañu ko donc ñaan rek la ñuy def quoi salaamaaleykum wa rahmatullah. acca am na solo Aliou mbégte kontaante bu baax a baax ci ñu doon topp ci ETDR Média ki ñu jël ci woon nag mooy Zallo dégg nga kàddu yi nga xamante ne bi indi na ko ci ay leeral ci ki nga xamante ne bii mooy monsieur le ministre de l'intérieur di ko ñaanal rek làmba ji nañu ci dimbale ci nu mu gën a gaawee rek waxtaan am solution am promoteur yi nekkaat ci seen organisation mbëri nekkaat seen préparation mën a bëre rek contrat yi wàcc leen ñu mun dem xooliwaat leneen di wax ñu ngi jëm ci weeru koor di ñaan yàlla suñu borom yóbbu ñu si jàmm ak salaam ba ku ci nekk rek fu waaye mën a nekk rek lépp lu mu ci wóor ak lu mu ci jaam yàlla rek yàlla na ko suñu borom nangu te ful ko te wasaare ko ci réew mi ak ci réew yi ñuy wër ñu ngi wax jàmm ak xewal yàlla na ko yàlla tur askanu sunu gaal jërë ngeen jëf. ETDR établissement Touba Darou Rahman en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co.Ltd gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co.Ltd ngir mu représenté leen fii ci Sénégal yore exclusivité wu marque bi kon nag gars yi yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériels yi contacté leen gaaw ETDR ndax mooy jaay yii le matériel am nañu ay pelle mécanique ku ne xam na ni mu mel ñu doon wër chargeur boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk tractopelle de dernière génération am nañu ko ay poquelin excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi am nañu ko contacté leen gaaw ETDR li nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii foo mën a nekk ci réew mi ñu livré la ko te doo ci fay dara ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk wala sax ñu jaay la deuxième mai ETDR établissement Touba Darou Rahman mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement établissement Touba Darou Rahman encore plus proche de vous pour plus d'informations contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43 ETDR établissement Touba Darou Rahman yéen la fi nekkal